ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di am mbégte bu baax ci dajeeg yéen ci seen jataay bu murite bi di jël nuyoo bi ak ziyaara bi di ko teg ci loxol sama rakk ju baax ji Sëriñ Abdul Quddus moom Cheikh Mouhamadul Kara Noreyni di jaar ci moom di ziyaar mboolem mbokkam yi nga xam ne ñu ngi fi ñëpp ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo taxawal liggéey bii di leen ndokkeel bu baax a baax ci liggéey bu rëy bi nga xam ne yéen a ngi koy taxawe ci jumtukaay jokko yu yees yi te ma am lu ma ci xam am ñu ma ci xam itam ñoo xam ni yàgg na ma xamanteeg ñoom ñuy ñu bëgg sëriñ bi te bëgg ak murit te murite tey dox ci ak murit sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu wa ardaahu kenn ku ne mën na koo liggéeyal ca fam ne ndax moom da doon yërmande ci jaam ñi da doon xéewalu bindeef yi baabawul Cheikh Sidiya moo waxoon ne a cheikhu ahmadu nicmatun awlaaha haadi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha suñu boroom a ko baaxe jaam ñi muy xéewal goo xam ni jàmm ñi àdduna ak alaaxira ak xéewalug àdduna ak alaaxira ak tawféexi àdduna ak alaaxira ak texeg àdduna ak alaaxira daane fi moom loolee nag am nañu yàlla baaxee ñu xam ko waaye ñu bari ci kaw suuf xamaguñ ko ba tax na liggéey bii ngeen di taxawee ci tasaare ko ak jàngal ko ñeneen ñi ak leeral liggéey boobu yi dara ëpp ko solo ci liggéeyal sëriñ bi dara ëpp ko solo ci liggéeyal sëriñ bi jumtukaay yii nag moom jumtukaay yu yees yi nga xam ne mën nañ ne mbindeef mu yees la moom moo xam ne yàlla ko sàkk mu dugg ci suñu biir dund dugg ci biir dund doomu aadama yi soppi ci lu bare bari soppi doomu aadama yi itam nit ñi boo leen xamee njëkk jumtukaay yi ay internet ak téléphone yi ñu yor nii ak jamono jii tey da ngay xam ne soppi ko nañ bu wér a wér ba tax na murit war naa am yóbbal bu mu ci yóbbaloo war naa am nu mu ciy duggee war naa am taxawaay bu mu ci am war naa am nu mu koy jëfandikoo loolee kon la ñuy def bind bu gàtt insha allah ni ko Sëriñ Abdul Xudoos waxe ginnaaw ba nu lu ñu bëgg a labirante rek nu labirante ci bu soobee yàlla murit bi day ab jullit di def li ñëpp jullit yëpp yi def ba noppi doog a ñëw jébbalu bëgg leneen loo xam ne bu jullit yëpp bëgguñu ko wala seen yitte jëmu ca ni ma ko waxee lu baree bari lislaam du benn tolluwaay ñëpp ay jullit lañ waaye jullit ñi bokkuñu yem bokkuñuy tolluwaay suñu borom ci alquranul karim moo nu xamal ne ay sàmmi arab yi ñëwoon wax yonente be ko nun ay mu'minuuna lañ xaalatil arabu amanna suñu borom xamal leen ne yéen àggagu leen ci imaan yéen a ngi ci islaam qaalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna yéen ay muslimoon a ngeen a ci islaam ngeen ne waaye àggagu leen ci imaan mooy nit ki islaam mooy sa cër yii di jëfe lislaam ngay julli di woor di natt asaka def yooyu yëpp nga xam ne yooyu jëfi kaw la waaye nag imaan mooy xol bi gëm yàlla dem ba àgg ci amul sikk ci amug yàlla gi nga xam ne yàlla sax amam gi moom la gën a wóolu loolu sax beneen tolluwaay la
ci amuk mbindeef yi loolu moom beneen tolluwaay la bu gën a kawe mooy nag mooy ba ca topp mooy nag ginnaaw imaan nag la murit nag tàmbalee dox nag wuti nag maqaamul ihsaan an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka kon lislaam du benn tolluwaay ay tolluwaay yu baree bari la murit nag mooy koo xam day nekkub jullit gëm yàlla ba noppi nag doog a sóobu nag di sàkku loo xam ni jullit ñëpp xëy na seen yitte jëmu ca te mooy ngërëmul yàlla la gën a kawe nga xam ne moom li muy jëf yàlla rek ay tax yàlla rek lay dàkk ci lépp moom lay sàkku ngërëmam ci lépp moom lay yëngul itam ci lépp nga xam ne tàbbi àjjana képp du ko tax a jóg àjjana da ko jàppe kërug teraanga goo xam ne suñu borom da koy terale ay jaamam su ko wërsëgalee ëllëg mu sant ko waaye taxu koy jëf moom day jëf ngir ne day ab jaam boo xam ne yàllaa ko sàkk digal ko mu war koo jaamu loolu mooy li gën a kawe fi ne ci ak njullit ak ci pas-pas yi ndax dinay wax ne bari na ñoo xam ne leen tax di góorgóorlu mooy bëgg a tàbbi àjjana képp nga xam ne bu suñu borom ne woon tey àjjana bokkatu ci ñoom ñu taxaw murit nag mooy koo xam ne jaamu gi muy jaamu yàlla dara sëbabu ko benn intérêt taxul benn njariñ itam dëkk ko ci lu may ne daa yëg ne day ab jaam bu war a jaamu yàlla yàlla sant ko ko mu di ko def kon kooku du yem ak ñi ci des ci lu mu mën a doon rek lépp lu muy dugg rek am na lu mu cee duggee kon jumtukaay yi am na teggin yoo xam ni moom la ci murit bi war a tàbbee moom lay àndeek moom am na itam ay cosaan ak ay ponk yoo xam ne moo téye murit gi nga xam ne bu ñuy wax ak murit ci ponk yooyu la taxaw ci principe yooyu la taxaw ponk yooyu itam du teqalikook murit bi ci benn jamono ba tax na lu muy dugg da ci ànd ak moom yooyu la ñuy tënk ci lu gàtt insha allahu taala jumtukaay yi duñu nekk di ko xamle waaye dañuy xamle ne lislaam mën na ci amub cër sëriñ bi mën na ci amub cër ndax paaka ñaari bor la ni mu mën a yàqe noonu la mën a defare bu doon de yàq képp lislaam da koy xaraamal waaye da am wetuk defar ginnaaw nag day defar ak a yàq te moom du dara lu may jokkoo la ay jumtukaay jokkoo la yoo xam ni mas na cee jànge mas na cee jokkoo ak ñeneen mas na cee tasaare ab xibaar mas na cee def ay xam-xam te itam lu yomb jëfandikoo la lu àgg ci ñëpp itam ñëpp koy jëfandikoo daanaka ci jamono moo tax loola kon ginnaaw lii rek mooy maanaam yi mooy jokkoo ak tasaare loolu lislaam sax dañuy wax ne mën nañ ne looloo ko xaw a tax a jóg lislaam moom sunu borom dana wax ne yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu ngir mën a maanaam jokkalante mën a xamante mën a jëflante loolu moo tax mooy sababu suñu borom sàkk bokk na ci sabab yi tax suñu borom sàkk mbindeef yi li taarafu suñu borom dañoo def ay xeet ak ay giir ak ay mbooloo yu wuute ngir ñu mën a jokkoowaat ginnaaw bi mën a ànd nag ngir jëmmal bëggu suñu borom ci kaw suuf yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam itam suñu borom bi mu koy yónni da koy yónni ngir mu xamle inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadira di bégle di xuppe di wane yoonu jub kon loolu moom it mission génnut tasaare bëggug suñu borom ak njubug suñu borom ci kaw suuf gis nañ ci jamonoom mu bindante ak ñu baree bari moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te bindante naag Kisra bindanteeg Qaysar mooy buurub romain yi Kisra moo nekkoon Faris Perse yi seen buur bindante naag Najaasi bindante naag ay buur yu bare bari ci kaw suuf kon jokkoo boobu ak tawaasul boobu mi ngi doon am ci diggam ak mbooleem ñim jamonoonteel wax na itam loo xam ni moo tënk ab jëflante mooy suñu borom yonente bi dala wax ne sallallahu alayhi wa sallam ci hadis bi muttafaq alayhi mooy dafa wax ne
sunu borom daa bëgg ñett waaye am na ñett yoo xam ne da ko sib ñett yim sib nag yi nga xam ne sunu borom bëgg ko mooy xiila wa qaala maanaam wax ju bari ak wax nettali boo xam ni la ngay nettali xamoo ca dara lu wér xiila qaala wax nañ wax diw wax na dew wax na te yow la ñuy wax dara léeru la ci neen loolu suñu borom bëgg ko ci jaam bi wa idaatul maali wa kathratu su'al suñu borom ñett yi nee na kariha inna allaha kariha lakum thalathan qiila wa qaala wa idaatal maali wa kathratu su'al mooy bëggul nettalante boo xam ni la ngay nett li xamoo ci dara waaye bëggul yàq alal waaye bëggul itam laaj bu bari boo xam ne la ngay laaj xëy na amulu la njariñ xam nga ñett yi moom mooy jumtukaay yi moom réseau yi moom mooy li xiila xaala nettalante ak yóbbante ak tasaare ak yónnee loolu moom mooy jumtukaay yi moom kon da ngay gis ne kon lislaam atte na jumtukaay yi bu yàgg njëkk muy feeñ loolu kon moo tax murit bi war ci am ab taxawaay ndax dafa am ay njariñ am ay lor njariñ yi tuddoon naa ci lenn mooy xam-xam mi ngi ci yomb na ci itam téere yu bari yoo mënoon a jënde lu bari ci alal mën nga ko am ci anam gu yomb ci jumtukaay yi tasaare li nga xam-xam itam yomb na ci waaye wax say gis-gis ak say xalaat it mënees na ko cee defee jokkoo itam ak ñeneen mën nañ ci ko defee wàllu koom-koom it mi ngi ci ndax liggéey ngi ci ak wut liggéey ak am liggéeyam ak wut ay liggéeykat yooyu yëpp yomb na ci waaye njariñ yooyu dafa am ci wet gi yeneen lor mooy jumtukaay yi indi na jokkoo sayir bi maanaam néew dangay dem ci bërëb kenn ku ne yor sa téléphone këpp ca nga xam ne ñeneen la ñuy jokkal waaye waa kër gi moom jokkootuñoo ak ñoom xam nga loolu jafe-jafe la relation yi nga xam ne moo waroon dox ci diggante mbokk gi ci kër gi loolu ba tey yàq na ci lu bare bari xibaar yu bari yoo xam ne dara wéru ci itam mi ngi ci ak ay yàqkat yoo xam ni dañuy yàq lu bari ci diine ak ci ay pas-pas loolu it ba tey mi ngi ci ak ñoo xam ni dañuy yàq ay nit gis nga sëriñ bu mag bi nga xam ne mooy xéewalug jaam ñi sax téewul nga gis maanaam ci biir jumtukaay yi ñoo xam ni seen yitte jëpp mooy yàq ko ak yàq mbiram ak yàqal ko kon dafa am ay njariñ am ay lor àgg na ci wér-gu-yaramu nit ki sax léeg-léeg mu jeexital ci ndax mën na laa tee nelaw maanaam mën naa néewal say nelaw fi ne nga topp ko rek mën na laa jural taayal itam ci misaal mën naa jur itam dootoo nekkati nit xam nga nit dafa am ay melo yu boppam yoo xam ni mooy tax mu nekk nit ay nit ak nite li ñuy wax ak nite dafa am ay melo yu boppam melo yooyu nag da koy yàq da koy mabbu ci nit ki day mujj duutu doon ak nit daanaka ab rëboo lay doon wala ak weñ yëg-yëg yi daa am ci boo gisee lu ñàng na muy mettee ci sa xol ab jullit bu ñu ko rayoon tey fenn si Murtada Mbakke mu baax ma daa am ku may nettali ne buñ ko mësaa nettali ku faatu ca Palestine wala kii maanaam da koy xañ jàmm nga xam ne bis bépp dana addunaam day tukki ndax benn jullit bu faatu ci kaw suuf yëg-yëg yooyu nag day dem ba yow ba woyofal ko ci yow nga xam ne ka faatu moom bu dul ku la jege lool daanaka du àgg ci sa xol du sori ci yow ak itam nag li muy yàq ci maanaam yitte ji waroon a am ci diggante nit ñi ci waxtaan ak bu ñuy waxtaan ak yeneen demee ak yeneen ak lor yi muy jur ci accident yooyu kon nag murit bi am na nu mu ci war a taxawee la ci njëkk mooy kii dugg ci murit bi saa yuy jëfandikoo jumtukaay yi na xam ne ab jullit la ab murit la murit am na loo xam ne sëñu ko murit yàlla lay wut yàlla yitteem yàlla lay dàkk ci lépp idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani
man lam yurid shay'an siwa mawlaahu maanaam yàlla képp mooy doon itam ci lépp kon yow boo ci dugg am na noo ci duggee mooy faw nga yëg bàyyi xel yàlla moom yi ci lépp looy def ak looy jëfandikoo ak looy jokkalante ak koy waxal ak koo ci jëflanteel faw nga bàyyi xel ci yàlla faw nga bàyyi xel ci yàlla nga bàyyi ci xel yàlla ndax murid bi day xam ne suñu borom mi ngi ànd ak moom wa huwa ma'akumu aynama kuntum maanaam yàlla moo la gën a jege nit ñëpp gën laa jege sa buumu xol aqrabu ilayhi min hablil waridi xam nga murid mooy koo xam ne moom yàlla an taabudallaha ka annaka taraahu day mel ne kuy jànloog yàlla ci lépp moo tax yàlla lay jëflanteel ku muy jox fi ne day mel ne kii lay jox fekk yàlla lay jox lu muy waxit yàllay tax ku muy jëflanteel yàlla lay jëflanteel ci biiram xam nga kooku kon bu duggee ci jumtukaay yi war naa yëg yàlla ci lépp war naa jëflanteeg yàlla ci lépp war naa bàyyi xel yàlla ci lépp du lépp lay tasaare du lépp lay wax du ñëpp lay waxal du fépp lay dugg itam ci biir internet beeg ak jumtukaay yi ñaareel ba mooy murit bi ci tàbbi war naa sellal yéeneem maanaam yéene ju sell la ci war a tàbbee yéene ju sell la ci war a tàbbee ndax yéene mën nañoo wax ne daanaka murit la ci ëpp mbirum xol la ak yéene sëriñ Basiiru Mbakke mu baax ma ci Minanul Baax Xadim bi mu melal maam Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ne moom yoonu yéene ju sell ca la jaar mooy lépp da ci teewlu yéene ci yéeneem itam la léppam di dox ndax yéene fi ne da nga koy xeeb waaye yéene mooy doxal lépp yéene ci la lépp dox fi ne bu ñu demoon ba àjjana fi ne wax daanaka doo ko defati ci sa xel ak sa yéene jooj ci la lépp dox saa yoo bëggee dara boo ko xalaatee rek loolu daal teew moo tax yéene mooy doxal lépp fi ne murit bi boo gis ñuy bëgg ab sëriñam di teew fi moom li ñuy wax rabtul qalbi bi qalbi cheikh mooy sëriñ bu mag bi waxtu ne sa xel di rot ci moom nga di ko xalaat ak di ko bàyyi xel rawatina booy jàng xasida wala nga def zikr wala mbirul maaxoos loola sëñ bi moom foo ko xalaatee rek daal nay teew xam nga daal na lay teg bët ndax moom yëg na ne kon foo ko xalaatee rek loolu moo ak jokkoo ci seen diggante moo tax yéene jooji nag moo tax murid bi du ko neenal innama al amalu binniyaati wa innama li kulli mri'in ma nawa bokk na ci itam ni mu ci war a duggee mooy sàmmonteeg sharia ak attey sunu borom yi ba du def lu xaraam du ko ci jëfandikoo du ko ci wax waaye am na melo yoo xam ne itam dégg nga murid bi waru koo bàyyi ginnaaw mooy jikko yi nga xam ne moom la murid di làmb waxtu ne mooy dëggu xam nga bañ ko wax murid saadiq la ñuy wax murid moom li jiitu ci moom mooy ak dëggu daa war a feeñ ci waxam war a feeñ ci jëfam war a feeñ ci xaalam murid du wax ju ñagas du wax ju ñaaw du saaga du xaste wasbir ala sabbi wala tujib ahad loolu la suñ bi digal mooy ku lay xas sax yow bul ko tontu moo tax ruuxuk ak murit mooy ay teggin xam nga jëmm ji xam nga dafa am ruux gu ko dëkkee moo tax mu mën fee ne bu ruux gi génnee rek mu faatu jëmm ji mel ne meloon waaye teewul ne tuut mu dellu di suuf ruux googi nag ci ak murit mooy ay teggin yooyu nag murit bi du ko bàyyi ginnaaw mukk teggin nag dafa am lu muy làmboo mooy ay jikko yu rafet yoo xam ni moytu wax ju ñaaw ci la bokk moytu jëw ci la bokk moytu rambaaj ci la bokk rambaaj mooy toxali wax te lu yomb la ci jumtukaay yi te rambaaj du tàbbi àjjana laa yadxulul jannata nammaam loolu rasulullahi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam lu mu bari jëfaki ak xam-xam ak yooyu yëpp du tax mu tàbbi àjjana mukk toxali wax ci anam gu yàq loolu mooy rambaaj bokk na ci itam tey ci misaal foofu rek mën na si fee taxaw sëñ bi daana wax ne sikki jàmbur murit du xam sikki keneen murit sikki boppam lay xam nga moo tax nag murit nag moom sëñ bi
ci dëgg-dëgg moom yombut loolu la sëñ Bay Jaxate wax bi seet ma wax ko mooy murit dëgg yombul la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit murit dëgg day dee te déegul asal li dee metti metti jotul ak murit xam nga ginnaaw mi ngi koy lëkkaleeg dee te nee na dee moom moo gën a yomb sax ndax amaana nga gis waa ji tëb dal di dee waaye li jafe nag mooy nga gis ku tëb dal di def ab murit ndax murit dafa am ay principe yu ko lal am na yu mel man ay jikko yoo xam ne moom ngay làmboo yoo xam ni lu adduna xajam lu adduna jaxasoo doo teqali ko jikko yooyu ak melo yooyu bokk na ci itam ci melo yi murit bi war a làmboo ngir dugg ci jumtukaay yi mooy warmaal waxtu murit day fonk waxtu murit du neenal benn saa daa nañ dégg Cheikh Abdoul Ahad mu baax ma daa wax ne Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wa ardaahu bis bi bu daa jeex da koy sëf nga xam ne benn seconde du ko neenal da ko daa sëf ci lu baax ba mel ne ni ñuy sëfee ab camion noonu la ñuy sëfee ba nga xam ne dara dootu ci xajati wenn waxtu bu mu daa neenal amut wax nañu ca tasawudu sixaar ne jullit bi war naa bàyyi xel juróomi mbir yoo xam ne war na ko waajal mooy fii nga nekk waxambaane xamal ne waxambaane gi day jàll ak màggat mi ngi sa kanam kon gaawul profitoo ci waxambaane gi ndax yàlla kim soxla sax mooy waxambaane woow yi boo bàyyee ba màggat bëgg na naa tuub maanaam loolu la ngay jëf fi ne yàlla mën na ko nangu waaye nag la ko gënal mooy nga teel a tuub teel a dellu ci yàlla nee na foofu war nga fee profitoo boo amee ko wér itam xamal ne wéradi mi ngi ñëwee ci kanam ba tax na nga war a gaaw maanaam profité ci wér gi def ci lu baax boo amee dara ci am koom itam na nga gaaw sëriñ bi ne na nga gaaw balaa ñàkk a ñëw boo amee jot itam balaa jotadee ñëw ndax jotadi moo cee topp boo nekkee di dund itam balaa faatoo ñëw ndax faatu moo ci topp kenn nekku fi di sax di wéy te dund gi lu gàtt la te lu gaaw a gaaw la itam Sëriñ Tuubaa dara wax ne adduna dafa gaaw dafa gàtt neen li muy gàtt dundug doomu aadama ko gën a gàtt dundug doomu aadama li muy gàtt nee na fi muy mane ak fi muy tëlee ko gën a gàtt yow mënoo wax a wax ba dund fi daanaka juróom-ñett fukki at moom kenn amatu ko daanaka wala boobu boo ko amee moom looy def dañ la koy defal te yàlla danoo sàkk ngir nu jaamu ko moo nu fi indi fii ci kaw suuf maanaam Sëñ Tuubaa dara wax ne fii mooy bitim réew daa wax ndax xam ngeen luy bitim réew ne bitim réew mooy fii nu nekk réew mi mooy fan jóge woon inna lillahi wa inna ilayhi raji'un foofee la ñuy delluwaat am na ñoo xam ne ci yoon wi la ñuy tag duñ dellu am ñoo xam ne danañ dem ba fu ñu wax àjjana ñu taxaw foofee am ñoo xam nag murid saadiq moom dañu wees foofu fépp dem fa sunu borom tabaraka wa taala wax na ne inda maliki muqtadir fi jannati wa nahar fi maqaadi sidqin inda maliki muqtadir ñett yooyu benn bokku ci sa morom am ñoo xam nag duñ jote sax ak àjjana ñoom sawar fi ñuy wax sawara foofu la ñuy teg ndax seen maanaam dañ fee nekk fi seen kii ba seen ruu taqin wax ni faw ñu fóot ko te adduna si mënu koo fóot bu ndee ñu dugal leen ci bërëb boo xam ni fañ leen di tëj leen fóot yal na yàlla musal ci moom ak fóot kon te itam sëñ bi rasul lay dara wax ne yowmal xiyaam bala ngaa dem fenn am na ñeent yoo xam ne des na la ko laaj ñeent laaj yoo xam ne dañ la ko laaj yooyu mooy sa dund gi ci loo ko jeexal ci loo nekkoon ba agsi fii bari na ñoo xam ne bu ñu leen laajoon tey yow boo laajoon da nga war laaj sa bopp fi ne sa dund gi ci loo nekk yow fi ne ci loo koy jeexal ci loo koy jàllale waxtu wi xam nga loolu lu mat di laaj sa bopp la bari ñu koy laaj ëllëg sa xam-xam bii nga amoon itam yàlla xamal la li nga ci jot a xam ci loo ci jëf alal ji nga jot a am itam foo ko jëlee ak foo ko dugal dërëm bu ci ne foo ko jëlee ak noo ko fa jëlee foo ko dugal ak noo ko fa dugale sa jëmm ji itam loo ko màggatale xam nga jëmm ji moom lu mu gën a dem rek di gën a yàqu di gën a màggat damaa dama moom bis bu set jëmm ji da nga koy raxas ak fomp ak kii lu ko mooy fi ne maanaam diir su néew kenn du ko mën a jege jëmmi doomu aadama noonu la ko yàlla bindee
léegi nag boo demee ñeenti laaj yi yonente bi nee na bala ngaa def dara des na ko laaj kon yooyu yëpp nag daa bokk ci yi murid bi war a ngànnaayoo di ko bàyyi xel di ànd ak moom itam ci waxtu ne ci biir jumtukaay yi bokk na ci itam mooy xir nag ci am fulla la Sëriñ Tuubaa da tudde fulla mooy lépp loo war a def bu waxtu ba accès lu mu la mën a fekk rek nga ne ko fa ñukk ba def loolee ba noppi ne loolu mooy fulla tey waxtu julli bu jotee xam nga Sëriñ bi daana wax ne waxtu julli yi bu ñu xam seeni yitte loolu murid bi jëfandikoo kii war na ko cee bàyyi xel mooy jaamu yàlla yi ay waxtu la am yoo xam ni waroo koy tegale rek ak di ko dajale ba amuk jot te yow sax jot ne ko ci dara lu may yoo xam ni wóor la mën naa ñàkk te lee ko jiitu waaye itam man na ma yooyu yu bare bare la bokk na ci itam li am solo mooy looy tasaare na doon lu wér loo xam nga doog koo yónnee keneen fi ne li gën a danger mooy yónnee bi xam nga yónnee daa yomb da ngay bës rek fekk yónnee nga ko ñu bare bare fekk yónnee boobu nga yónnee yow mën na la tabal sawara ndax la nga ko yónnee benn yàq nit mën na ceene ak jëw ko ak xajamal dégg nga ay mbir wala ay nit ak yàq ay nit ak jëw leen ak ràmbaaj yooyu yëpp mën na ci tàbbi xam nga ak wax ju wérut rawatina nit ñi moom xibaar yi ñu gën a soxla mooy xibaar boo xam ni ak yàq da ceene ak nit ku defu njombe boo ko def toj penc yooyu lañ mën a gën a tasaare murit nag du tasaare yu mel noonu ak toj penc murit du ko jéem a xam sax ba di bay jéem a tasaare yu mel noonu kon loola ñaareel bi itam am na góor ak jigéen buñ ciy jëflante am na lislaam yoon wum tëral woo xam ni góor ak jigéen ci lañ war a jëflante wala ñoo mel ne ñaari góor yu jëflante rek wala ñaari jigéen yu jëflante loolu it lu ci mat a bàyyi xel la góor ñi am na lu ñu ci war a doxe waaye jigéen ñi am na lu ñu ci war a doxe fala taxdaana bil qawli fa yatmaa alladi fi qalbihi marad wa qulna qawlan maarufan la ngeen séq rek ngeen wax ca te ngeen wax ju leer te bañ a dugg ci yeneen ak yeneen i mbir qul lil muminina yaxuddu min absaarihim di damm sab gis wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna yooyu maanaam murid bi da ko war a bàyyi xel kon mën a maa gàttal foofu ñëw nag ci yoo xam ni moom daa mooy principe bi murid gi mooy cosaani murid gi mooy ponk yi nga xam ne ci rek murid taxaw murid yi war koy bàyyi xel war koy jéem a làmboo xam nga murid moom du dara mooy jéem a dox jëm ci dëgg-dëgg ak murid nga doon dëgg-dëgg murid loolu nag ab dox la boo xam ni moom la gaañ daa dox ba keroog ngay doon nag melo yëpp di jëmm ci yow loolu nag la ca jiitu mooy murid day xam li muy def lépp looy jëfe da nga ko war a xam looy jëfandikoo it war nga ca xam atteb suñu borom tabaaraka wa taala loolu la sëñ bi wax ca Jawharu Nafis moo tax boo xamut lépp diine itam li mënta ñàkk ci sa diine war nga ko xam loolu ci ak murid la bokk maanaam sëñ Tuubaa da ko cee boole woon ñi masaa ñëw fi moom ku masaa ñëw ci moom dana la jàngaloo boo weesoo jàng mu am jataay yoo xam ne da leen daa tombal ay tomb nga xam ne la ne ca téere ya leen di tënkal ci tomb yooyu sëñ Tuubaa àgg na ci wax ne képp ku bëgg a dox sa digg ak jàng xamal ne kookee mooy xalifab seytaane ci kaw suuf moytu ko wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatu laayni al mujrimi wa minhu firru am na fi wax ne wa minhu firru innahu la fitna yudillu kulla man bi xayrin danna moo tax xam-xam ci la bokk xam nga dafa am diir boo xam ni ñu bari ci murid yi dama dañoo ragal xam-xam fekk jafe-jafe bi mooy sunu classe gi nga xam ne tey dañuy jàng diine am na ñoo xam ni dañuy jàng diine waaye di ko jàng ci déggu keneen gu bokkut ak sëriñ bi bu ko dee murid yi nga xam ne nag sunu classe murid yu ndaw yi nga xam ne tey ñoom bëgg nañ Sëriñ Tuubaa waaye mbiri diine xamuñ ci lu bari ragal ñooñee ndax bëgguñ ñu teqale ak sëriñ bi xam nga te lépp loolu na la teqale ak sëriñ bi moom lu mu mën a doon rek daa mat ne ñu ko fële moom daa mat a teqale ko loolee waaye nag
sëñ bi daa am ak déggam ci biir diine dégg googu yi moo ko murit ñoo ànd mag ñi àndoon Sëñ Tuubaa ñëpp maanaam xamoon amu ci woon ab jaahil amu ci woon xawma ko ci te liggéey bi ñu liggéey ci xam-xam rek ba léegi ci réew mi xamuñu ku ko liggéey bu tolloon kon xam-xam da cee bokk ci wet yëpp nag wa kulli ilmin bi manaafi'a ya fii maanaam bépp xam-xam bu am njariñ rek moo xam-xam diine la wala xam-xam beneen sëñ bi nee na boobee mat naa sàkku ñaareel bi mooy murit day jihaad ak bakkanam jihaadu nafs loolu ci murit la bokk Sëñ Tuubaa giñ na ci yàlla maanaam li ko tax a giñ xam nga lim giñ bëriwut waaye la amriyal jihaadul hada la amriyal jihaadul akbaru da giñ ci yàlla ne mooy jihaad ji gën a mag mooy jihaadu nafs jihaadu nafs nag mooy dindi taayal ci yow mooy dindi rëy ci yow mooy dindi mboolem sikki bakkan yi moo lay teqaleeg moom mooy tax nga mën a feral sa bakkan mën a dëddu nga xam ne adduna du la jiital du la gën a ñor ci mbir yi bëgg daraja itam du la jiital alal itam noonu murit it bokk na ci principe bi ak murit nga xam ne ci murit la bokk mooy tudd yàlla gu bari loolu Sëñ Tuubaa ñam njëkk a àndal ba ku mas a àndal da lay sóob ci tudd yàlla gu bari loolu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ko ca Irwaawu Nadim mooy da leen di tuddloo yàlla gu bari mën a nekk dog yi mu leen daa jox mooy wird yi wirdu qaadir ba mu jotagul wirdul maaxoos waaye bi mu ko jotee di leen jox wirdul maaxoos ak xasida yii ak lu mel ne laa ilaha illallah ñu koy zikkar waxtu wu ne loolu ci murit la bokk murit bu ne war naa am dog bu muy sikkar waaye murit boo xam ne daf genn tudd yàlla kooku ruuxam day ci aw mar ak xiif ci lay dëkk ndax sëñ bi daa waxoon ne seen lekk gi gën a neex mooy tudd yàlla xayru taami lil muridi saaliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki wa alam bi anna dikra xuutul qalbi maanaam ruux zikr tudd yàlla yii xasida yii moom lay dunde boo ko neenalee rek ruux gi day tumuranke ci sa biir nga xam ne yow jëmm ji mën naa am doole waaye ruux gi moom day néew doole te murid ruuxam daa war a am doole ndax murid day nàmp ci sëriñ bi nag ni ngay nàmp ci moom mooy tudd yàlla yi mu fi bàyyi xasida yeeg wirdul maxuus ak azkar yi nga xam ne moom la bàyyi ci yoon wi yooyu mooy buntub mëdët mooy buntub tëbb sa digg ak sëriñ bi loolu it murid du ko neenal moo tax loo mën a def ci jumtukaay yi itam ba waxtu maxuus jot bàyyil jumtukaay yi fay lépp téléphone beeg lépp fay ko toog def ko boo dee jàng xasida itam fayal téléphone beeg lépp dégg nga toog jàng xasida xam nga jàng xasida ak diglu whatsapp ak yooyu yëpp xam nga mën ñoo ànd loolu moom suñu classe gépp ci lañ ne nga xam ne te yow li nga bëgg a diglu lépp sax da nga koy bàyyi bay jàng sa xasida wala ngay def say maaxoos fekk yow defoo maanaam xam nga zikr da ngaa jataayoo ak suñu borom ana jalisu man dakkarani suñu borom nga jataayal ana maahu ida dakkarani fadkuruni azkurkum suñu borom nag wut si la di jataayoo ak yow nga di ko fa bàyyi def leneen Sëñ Tuubaa dara wax ne loolu suu adab la maa allahi taala moo tax zikr dafa aaje teggin yoo xam ni mooy bañ ko booleeg dara moo tax jëru ngay jël lu bari xam nga lu bare bari loo xam ni mënoo koo booleeg teggin yam am na jël lu tuuti lu mën a wéy moo gën ak lu mel ne ay teggin nag murid day ami teggin ci lépp teggin moom bu génne ci murid foofu murid gu dee moo fa ne jëmm ju dee moo fa ne ruuxuk ak murid mooy ay teggin murid day ami teggin ci lépp ci waxam ak ci jëfam ak ci lépp wax yu doy waar yii xew yooyu moom da ëpp jéem a diglu dégg nga dañoo xool ci misaal murid yu baax yi wax ci nga xam ne ñii moom da nga xam ne xam-xam leeru xam-xam Sëñ Tuubaa mi ngi ci ñoom da ngay gis doo wax du ñu wax baat bu ñagas xam nga xaw murid yi ñoom dañoo am seen làkku bopp ci biir wolof yi bari na baat yoo xam ne duñ ko wax ni ma koy misaale léeg-léeg am na baat yoo xam ni fi ne nit ki bu faatoo loolu ci wolof dee lañ koy wax xam nga dee waaye dee moom sëñ bi sa mbokkum taalibe bi sax doo wax mukk ne dee na loolu moom boo ko waxee maanaam ñëpp lay xoolaat ndax day mel na nga ko ñàkk teggin noppalu nga yaa noppalu na wala wàcc na liggéey loolu la ñuy wax soxna xam nga ni ma koy misaal léeg-léeg nga déglu ci mbokk moo xam day wax ci télé bi di waare waaye léeg-léeg mu tudd ku baax ka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëgg a tudd nag dégg nga
maanaam di wax maanaam baatub jabar xam nga jabar moom noonu duñ ko wax sax sa mbokkum tele bi waxuma la ak maanaam kilifa waxuma la ak nag ku baax kooke moo tax murid dañoo am seen waxini bopp am seen teggini bopp am seen vocabulaire yoo xam ni moom la ñu am bokk na ci itam xeeti yooyu mooy jikko ju rafet ak dégg nga di jàng alquran ndax alquran daa bokk ci dund ak murid bi kullu muridin bi yeludu fal yudim tilawatan li xayri dikrin xadru sim murid bis bu seet war naa jàng alquran loolu bu la ko jumtukaay yàqal amal dog donte benn isib la bi seet nga jàng ko waaye murid it day fonk julli mbooloo yi muy wax nag man xëy na defuma ko waaye nag damay wax rek la sëñ ba wax ak li ne ci maanaam mbindum sëñ bi julli mbooloo dafa bokk ci murid gis nañ sëñ Cheikh Ibrahima Diol Masar yi ba muy misaal murid yu njëkk ya ñi njëkk ànd ak sëñ Tuubaa dana wax ne ñoom yatluuna dëban kitaaballahi summa lahum ilal masajidi tardaarun fa tardaaru mooy dañuy baagante yoonu jàkka ja loolu bokk na seeni melo ñoom murid saadix yooyu sëñ Mbàkke Buso misaal na leen wax ne laa yaarifuuna siwa gisyaani masjidihim aw darsi alwaahihim wal xarsi bil juradi murid it faw mu dundal dara ci guddi gi xiyaamu leeli daa bokkoon ci murid mag ñi njëkk ànd Sëñ Tuubaa daanaka ñëpp daa def xiyaamu leeli nag waxuñu nga tàmbalee waxtu wi ba fajar di ko dundal waaye donte da ngaa julli lu mel ne fukki rakka ak safaak wetar loolu mooy xiyaamu leeli yonente bi mës sa weesu loolu sallallahu alayhi wa sallam waaye ci mujj guddi gi nag nelaw ba yeewu ay 4 heures jëm ki nga jóg loolu nag boo teelee nekk ci jumtukaay yi mën na la ko yàqal boo demee ba fajar da ngay gëmmentu xam nga doo ko mën a def ak lu mel ne xarit yi ngay àndal ak ñi ngay lëkkaloo ñi ngay jokkalanteel ñooñu it lu mat a tàmbale murit Sëñ Tuubaa dara wax ne fa muy tàmbalee mooy day xool ñami àndal bu dee wirdu bi xam nga daa waxoon ne ki koy jëfandikoo faaw daa war a ànd ak ahli taatillaahi moytu ahli maasiyatillaahi mooy ñii mooy yàlla mooy gu fës bu mu leen def xarit maanaam masala ñëpp nag waaye ñooñu moom du leen def xarit moo tax murit it du dugg ci internet bi ku ne nga xaritoog moom ku ne nga jéem koo jokk ndax murit du ñëpp lay àndal wa xaalitil mu'mina bi taawuni amma ala al ada fala tuaawini wa xaalitil muslima wal muxsina fi ibadati alladi xabaabil kanafi wala tu xaalit saaxib al isyaani yooyu yëpp wax Sëñ Tuubaa la mooy kuy mooy yàlla rawatina mooy gu fës bul ànd ak moom wala tu saaxib in aradta soxba daa safahin aw xasadin aw raxba ku xel ma neexut mbaa mu bëgg adduna mbaa mu iñaan mbaa mu soxor mbaa mu dégg nga am melaw wuuteeg ak murit neen ñooñu bu leen def xarit maanaam mooy bul jaxasoo ak ñoom jaxasoo gópp man ngaa masala ak ñoom nag murit it day moytu mbooleem xeeti bakkaar yu mag yi waaye di jaamu yàlla gu wér xam nga murit li ko wutaleeg murit yu njëkkee bokk la leen wutaleeg ñeneen mooy dañ daa jaamu yàlla gu wér seen digg ak seen borom ngoo xam ni ñeneen ñi sax duñ ko xam ci ñoom léeg-léeg ñu wéet ak seen borom def ay jaamu yàlla yoo xam ni yu sell lay doon seen digg ak seen borom loolu moo doon seenu secret nga xam ne koo ci gis leeru suñu borom googu day feeñ ci ñoom xam nga fii ci gànnaar Sidi Ahmad Lismu ci maqalaat yaakaar naa wax na ca ne ñoom bu ñu mësaa gis ab sénégalais ca gànnaar ci marché bi danañ xam ba xam kii murit la wala du murit ndax nee na leeru Sëñ Tuubaa day feeñ ci xar kanam bi leer googee nag fi ne lu mat a wër la ndax jumtukaay yi da koy yàq ci yow xam nga da koy ŋacc ba mu jeex ci sa xol moo tax jumtukaay yi jërul di yàggal moom loolu moom fi ne am pexe yombatu ci waaye nag loo mën a daal léeg-léeg nga woyofal jumtukaay yépp sëñ bi wéet sa digg ak sa borom waaw dog yi ngay def xasida yi nii sëñ bi loo ci jàng moom kese ci teewlu da nga maanaam fasaase mën a laa duy ba nga fees del waaye boo duggee ci jumtukaay yi nga gis da nga maanaam mu ŋàcc ko ba mu jeex takk te murit leer googu yi moom murit capitalam bi gën a rëy mooy xolam mooy li nga xam ne tey du ci waxaale du ci négocier du ci lépp lu ko nar a yàqal wala xajamal xolam day bàyyi loolee ndax xol bi maanaam ki mu gën a bëgg ci la nekk muy sëriñ bi moom moo ca ne ak
yónnente ba ak sunu borom tabaaraka wa taala ñooñu lay duy ci xolam. kon ak sellal itam mooy looy def yàlla rek a tax mel na ni guddal na si yëpp ak dëddu maanaam bañ a bëgg àdduna murit du bëgg àdduna du bëgg àdduna du bëgg alal du bëgg daraja waaw àdduna maanaam daa defut nen ak Sëñ Tuubaa dara wax ne àdduna dama doon dàq di ma dàq ba mujj nee na ñu ne ma taxawal nee na bi ma taxawee àdduna ñëw wër ma ci wet yëpp nee na ku bëgg ak si man da ngay jéggi àdduna moom te xam nga murit yitte mooy àgg fa sëñ ba ndax foo mën a àgg rek ak loo mën a am ci kaw suuf te amoo Sëñ Tuubaa yow amagoo dara ndax Sëñ Tuubaa mooy buntu ba mooy buntu suñu borom boobee lépp lu nar a dox sa digg ak moom loolu baaraas la boo xam ni maanaam jéemal a jéggi loolee adduna nag mooy baaraas bi gën a rëy nag nga xam ne ñoo xam ne mën nañoo bëgg a nekk murit bëgg ànd ak sëñ bi waaye addunaa leen di fab bi lijjanti bi adduna bii ak kër ji du jeex mukk te boo ko toppee Sëñ Tuubaa dana la raw xel yàlla musal ci loolee murit day woyof day woyof loolu moo ràññetle woon murit yu njëkk ya ndax rëy yow laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibr lu toll ne aw fepp suuf boo ko amee ci rëy doo tàbbi àjjana loolu Rasulullaahi moo ko wax ak loo bari bari xam-xam loo bari bari ay jaamu yàlla ak coow doo tàbbi àjjana moo tax Sëñ Tuubaa génne woon bëgg maanaam rëy googu ci xoli murit yi njëkk ya Sëñ Bay Jaxate daa wax ne fee jant bay fenke ak fee muy xalaw sowee ji yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale te loolu ba léegi da ngay gis des na fi ci biir murit yi ndax ngay gis murit boo xam ne mën na am lu ne waaye waxtu ne jekk na ci sippi dara jàmm fi kanam waaju baax ak nitug yàlla ak koo xam ne xaw naa laal dara ci sëriñ bi ak nu mu ca laale rek ñoom sëñ bi la ñuy màggal waaye dañuy màggal mbooleem itam lu xaw a laal ci moom ndax Sëñ Tuubaa la ñuy dàkk ci lépp loolu mooy ak murit xam nga kenn ci Majnuunu Layla dañ ko fekk ci doj yi muy wër doj wu ne mu fóon ko dem ci weneen doj làmb ko di kii ñu ne ko yow sëñ bi doj yi ngay kii mu leen doj yi taxumaa jóg daa am sama soppe boo xam daa dëkkoon fii fi doj yi kooke lay wër murit it foofu la ne maanaam day dàkk sëriñ bi di ko wut ci lépp ndax njariñam ak lam bëgg ak lam mënta ñàkk ma nga fa sëriñ ba ndax Sëñ Tuubaa dara misaal murit ci ne ab liir mi ngi mel ne liir buy doog a juddu ci boo jébbuloo ndax nee na liir amul lenn lu mën a jëfandikoo lu may meew mi bale ci weeri ndeyam murit it noonu mënta ñàkk sëriñ bi Sëñ Tuubaa dara ne jigéen bu ameem soow day feeñ ci doom ji ndey boo ameem soow day feeñ ci doom wax ne nag man may seen ndey te man du ma ñàkkum soow mukk te ku namp ci man di nga màgg te di nga am kattan te di nga am doole moo tax daa wax ne nag liir it du teqale ko ndeyam xam nga te bu déggee kàddu ndeyam dootu am jàmm fi ne fu mu mën a nekk it ku fa mën a nekk itam yaayam képp moom la xam te moom lay wuti murit noonu lay de noonu foofu lay ne day amee melaw liir boobu ak jikko ak xale bu ndaw bi nga xam ne moom jëmmi Sëñ Tuubaa moom la Sëñ Tuubaa nag moom mooy li gën a leer moom mooy li gën a leer mooy li gën a wér ci diine lim nu ci jàngal ak lim fi mu nu ci jaarale amul lu ko ci gën a sell amul lu ko ci gën a kawe lépp ma sell bokk na ci principe yooyu itam mooy sàkk lu lew murit lu lew lay jëfandikoo ndax lépp lu lewut sëñ bi da wax ne bu duggee ci sa jëmm wala sa kër da lay yóbbu ci tayel loola ci lu baax doo mën a def xiyaamu layli yu baax yi ñu wax yëpp doo ci mën dara ndax li ngay jëfandikoo lewut moo tax Sëñ Tuubaa daa xam ne li lay gën a mën a jegeñal suñu borom mooy sàkk lu lew ak jëfandikoo lu lew wajtahidu fi talabil xalaali fa huwa al muqarribu lidil jalaali ak itam murit it du bëgg alal bëgg koo xam ni day téye rek nga xam du joxe murit day joxe ci yoonu yàlla loolu mooy cosaani diine xaw ne maanaam loolu daa bokk ci diine fi ne dinay wax ne alquranul karim boo ko dee jàng mboolem ñi am jafe-jafe ëllëg dangay gis ne bokk na ca leen ko jural mooy dawuñu joxe duñ berne duñ def dara moo tax ñi am jafe-jafe ci alquranul karim boo koy xool ñëpp ay nit lañ yoo xam dawuñu joxe maa salakakum fii saqar
da wax ne qaalu lam naku min al musallina wa lam naku nut'imu al miskin ba mu ne xuduuhu fa gulluuhu man ñi ngëx téye leen ca biir sawara ñooñu dafa ne laa yaxuddu ala taami al miskin ginnaaw ba lan la wax mooy wa man yuuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflixuuna ñi yàlla dox seen diggante ak nay xol googi ak nay bakkan googi nee na ñooñu muy rek ñoo mën a texe ëllëg moo tax murit day am xolub mën a joxe loolu ci murit la bokk maanaam sëriñ bi boo ma saa ñëw dalee tërbiyee ci sa xol moom lu ne nga mën koo joxe gis nañ murit njëkk ya nit daana xëy waxuma la alalam waaye këram ci boppam lu fa ne loolu ba léegi mi nga am waaye nag sunu mbokki Baay Faal yu baax yi rek laa gis ñu koy def léegi ñoom kër gi li fi ne lépp nga mën koo buub yóbbu ci kër sëñ ba tàmbaliwaat sero loolu moom sëñ bi pas-pas dëgg moo ko mën a jur mi nga ak xidma murit day def xidma mooy jëf yoo xam ne day jur njariñ nga di ko def te yàlla rek tax doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg ka nga koy defal doo bàyyi xel kum doon mën naa nekk sa mbokkum jullit mbokkum taalibe banaa bañ a nekk sax ab jullit sa mbokkum doomu aadama fax di mu fu moo turran li wajhillaahi loolu sëñ bi wax mën naa bañ a nekk sax doomu aadama di mala yii nii ak garab yeeg yooyu mën sa ci def xidma tam murit mooy jaam bi nga xam ne moom la adduna bi soxla ndax jàmm la ju dox ci kaw suuf di njariñ luy dox ci kaw suuf za naf'in bila darari kooku mooy murit kooku nag sëñ bi adduna sépp ko soxla moo tax seen liggéey bi sëñ bi war ngeen cee wëy fex ba tasaare yoonu sëriñ bi ak murit gi ñëpp xam ko suñ mbokki jullit suñ mbokki doomu aadama yi ci kaw suuf war nañoo xam lii nu ne sëñ bi xéewal gi nu ne war nañ koo xam te ñëw fi ndax noonu yéene na leen ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf bismillah alhamdulilahi rabbil alamin mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax waaye di siyaar sëñ bu baax a baax di ko ndokkeel bu baax a baax di wax ne waxtaan wi kawe na suñu njort lool mu defe ko ci anam boo xam ne yeete na waaye jàngale na ci waaye yar na ci it ñett yooyu yëpp feeñ na ci biir waxtaan wi waaye it murite na waaw murite na lool kon Mbacke ñu ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la fi lool te wéral la te sàmm la bu baax te taxaw la ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi te def la ci aw làmp boo xam ne adduna bi yëpp danañ xel di niitoo ci yow waxtaan wi am na solo mënees na cee jànge nit ku nekk war ngaa bàyyi xel mbaali jokko yi noo ci tàbbee mbaali jokko yi noo ci tàbbee ndax doomi aadama ju ne bu xëyee dana lijjante ni muy lekkee li muy amee li muy dunde lépp lu koy xañ ni muy lijjantee li mu war a dundee dana ca def yitte ba am ko nit te loolu muy dundee mu jaral ko lu ne yaramam wekk képp la ci dundal kon war naa fexe ba yittewoo lépp lu yàq ruuxam mu seet ban jumtuwaay lay jël mën koo teg ba lool di raxas ak ruuxam ba lenn lu koy tilimal du ci am loola nag dafa jar mu bàyyi ci xel yii mooy défi yi taxaw ci kanamam nga xam ne dañuy yàq àddunaam te bokk na ci gi ci gën a rëy ci jamono ji ñuy dund muy réseaux sociaux yi ñuy wax loolu nag ki ciy dugg sëñ bi wax na moom ci jëmmi boppam nan la fa war a dundee mooy buy dem bu dee am murit la mu fas yéenee am yéene dama fas yéenee dem gindi ji ña réer waaye dama fas yéenee dem defari sama bopp ba duma réer waaye dama fas yéenee dem jariñ nit ñi te duma loru ci ñoom loolu nag ak yéene ni ko sëñ bi waxee ab yéene moo ci jiitu
yéene jooju nag Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne yow yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma may jiital ci lépp lu may def ma ciy jiital ak yéene mooy lii jut bi niyatin la dabtidaa i shay'in fa anta waahibu ibtidaa kon murit bi lépp lu muy dugg rek war na cee mën a jiital yéene ju sell ju set foofu muy dem nag ginnaaw bi mu amee yéene daa am ñu mu fay fekk di jokkaloog ñooñu ñooñit war naa mën a am doxalin wu mu teg ngir mën a dund ak ñooña muy jokkalool loolu it day mel ni Sëñ Tuubaa jàngale na ko yéene jëm fa war a mën a njëkk a am mooy mu fexe ni ko sëñ bi jàngalee ci melaw murit mu fexe bay jëflanteeg nit ñi ni nga xam ne bu nit jógoon ngir jëflanteeg moom noonu lay bëgg mu jëflanteeg ak moom loolu it sëriñ bi dafa wax ne nit ñi doomi aadama yépp na ngay dundeek ñoom ci ni nga xam ne yow boo doon jëflanteeg nit ni ngay bëgg nit kooku delloo la ko yow it dee ko delloo loola te loolu yaakaar naa ni bu dee da ngaa lebal nit bor bu rafet képp nga ko lebal bëgg nga mu fay la loola kon jëflante ga ci biir réseaux sociaux yi mënta doon lu dul kon jëflante gu rafet waaw wa kun ma an naasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka waaye beneen bi nga xam ne yàlla ci jëmmi ci boppam ni ko sëñ bi waxee moo bind doomi aadama te moo ko teral kon doomi aadama jooju booy jëflanteeg ñoom ci biir réseau yi war nga cee mën a sàmmonteeg xàq yàlla mi leen sàkk loolu it sëñ bi day mel ni wax nañu ko ci teggini murit yi sëñ bi doon jàngale mooy waraa yan kulla xalqin xaqa man xalaqa doomi aadama june boo sàmmonteeg ci moom xàq yàlla mi ko sàkk doo loru ci moom te moom it lu mu la mën di def da nga ko muñee yàlla mi nga xam ne moom nga doon bàyyi xel ci moom kon sëñ bi ay teggin lañu jàngal yu feesee dell ci nan lañ war a mën a doxee ci réseau yi ci suñu digg ak suñu bopp ginnaaw ba ñu amee yéene ak la ñuy jëflante ci biir réseau yi beneen mu jàngal ñu it maam doomi aadama ju ne boo demee bay jëf war ngaa mën a seet la gën a rafet nga gën a jëfee noona ndax doomi aadama léppam dafa aju ci jikko ju rafet ahlu tasawuf dañuy wax naan man zaadaka xuluxan faxat zaadaka tasawufan képp ku la dolli jikko ju rafet dolli na la ak sell ak tasawuf te day mel ni jikko ju rafet jooju moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikk fi te moom la doon mottali ginnaaw ñi ko fi jiitu ñëpp biñ ñëwee ngir jëmbat ci nit ñi jikko yu rafet wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq yàlla daf maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet ya loolu nag day mel ni sëñ bi daf ñu cee jàngal ne sëñ Tuubaa ñi aju ci moom ñëpp jikko yu mat yooya mosuñu koo rafle ñu koo ci nattoon da ngay gis jikko yooyu fees ci moom dell muy nit ku ami tegginoo digganteem ak boroomam teggin ak diggante ak jëmmam ak tegginoo digganteem ak nit ñi muy jëflanteel ñoom ñëpp jikko yooyu lan feese woon mu jox ñu ci misaal ci mag ñi ci niñ doon dundee ci jikko yu rafet yooyu ci niñ dëddoo woon àdduna ak ni ñu matee woon ak niñ doon jariñee ñi ñu dëkkal ci joxe xàddiya ci ku nu gis woyoflul la toroxlul la wan la ne ab jaamu yàlla lañ boo xam ne ngërëmal yàlla la ñu sàkk ci ñi yàlla sàkk ñëpp kon loolu jàpp naa jikko yooyu sëñ bi yi mu fi jàngale yëpp ku ko sàlloo ku ne foo man di dem nu ne sa loxo booy jël di ko bind da nga xam la nga cay bind waaye wax joo yëkkati da nga xam la nga cay wax mu mel ni réseau yi it sëriñ bi wax nañu ci ne nit ki li muy def lu ne day def ak jeexit day dem ni nga xamee ne nit ki bu xëyoon tey jii def lu baax soññee ko jëf jooju nit ku ko jëf ku ne am na ca yool ba keroog ñu wal bëftu naka noonu nit lépp loo ci bind na nga ko xool bu baax a baax ndax lu fiy des la ni fi jëf ji di dese it képp ku ca dolli dara ba tax jëf ja gën a yàqu am nga ca képp ku ca dolli ca jëfee jëf ju rafet jooju dolli ca rafet am nga ca kon ku nekk ci ñun looy jëf wala nga koy wax wala nga koy bind ci biir réseau yi war ngaa mën a seet jeexit ba la muy jur ci yow ëllëg ndax loola dana la jural boo dajeeg Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ëllëg bëgg ngaa dajeeg moom ndax da nga siggi ci kanamam ca benn jëf jooy indi ci moom joo xam ne rafet na wala rafetul kon sëñ bi waxtaan bi am na solo lool te matale waaw ñuy tuub di jéggalu bu baax a baax
di la sant bu baax a baax a baax dolleeku nañ ci say kaddu waaye fas yéene dolleeku ci jëfewaat ko teg ci sunu tànk te fas yéene doon ay liggéeykat yi Sëñ Tuubaa yoo xam ne dañoo fas yéene doon ay royuwaay waaye fas yéene doon ay nit ñoo xam ne dañ leen di ŋàññi dañ leen di xeebee ci suñun ci dañuy xeeb di ñu gis di ñu ñàkk a naw ngir suñu doye di loola fas yéene wut a am te ñu ngi ñaan Sëñ Tuubaa dimbale ñu ci te fekk ñu ci te gunge ñu ci ñu sant bu baax tey tuub di santaan mbokki taalibe yi ci taxawaayu rafet wi ñu am nga xam ne lépp yaatal njàngaleem Sëñ Tuubaa la ak wane liggéeyub Sëñ Tuubaa ak yaatal am njàngaleem ak xemmem loo nit ñi Sëñ Tuubaa te loolu yëpp di feeñ ci suñu toogaay yi di ñaan li sëñ bi wax rek ñu gën koo yaatal gën cee gindi jàmm ñi waaye gën leen cee tàllal ak loxo waaye buñ ca tàbbisee ba fekk si ñu ci ñu yor meloy murit saadix yi àndoon ak Sëñ Tuubaa yoo ya nga xam ne ku leen gis ku ne xemmem leen bëgg a takkook ñoom te dootoo tàggalikook ñoom ñu ngi tub bu baax a baax te jéggalu asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Jéeri jërëjëf sëñ Ahmadou sant nañ bu baax a baax xanaa di santaat bu baax ci waxtaan wu am solo bi nga xam dafa jëmoon ci réseaux sociaux ak murit naka ban taxawaay la ci war a am ndax murit moom yëngoom ak dalam lépp ci Sëñ Tuubaa la war a dellu ci sëñ bi jàngal nañu ko ci waxtaan wu am solo bi ci sellal gi ñu war a sellal suñu yéene suñu jëf ak suñuy wax lépp ñu wéetali kooku suñu borom wéttaliku kooku sunu taalibe ak fu nu mën a nekk ci wéttaliku ak ci mbooloo xam ne lépp lu nu jëf rek sunu borom dinañu ko fay lu mu tuuti tuuti mu doon yiw wala safaan te lépp lu ñu fi jëf itam ci réseaux sociaux mu doon loo bind wala loo filmé dugal lu sax la loo xam ne dootul dañ te itam nit ki doon na koo xam ne doonul ku sax te soo demee itam loolu itam lu nit ñi di xool di la fàttaliku mu doon yiw la wala safaan sëñ bi daf ma am sa wax ne mu ne ma bu mu jokko yi li tax ñu mat a wattandiku mooy lu mel ni vidéo soo ko ci dugalee mu ne vidéo nag baatu tubaab la waaye soo ko indee ci wolof da nga koy firee vie bu deewul la rek lépp loo ci def mu ne vidéo mooy vie bu deewul lépp loo ci def su dee yiw faw day sax nit ñi di ko xool di la ci fàttaliku di ci bég di la ci ñaanal su dee safaan itam noonee rek nit ñi di la ci muslu ba noppi di la ci móolu te mu doon loo xam ni doonu jikkoy murit kon xam naa sëñ bi laata ñu koy yeewee rek jóorin dafa waxoon kon sëñ bi ñëw na fii te doon géej ci xam-xam doon koo xam ni itam mën nañoo jàngee si moom lu bari ci sunu taalibe ñu ñuy nekk soow te bëgg Sëñ Tuubaa loo te xam nu dara képp koo xam ne am na laaj booy laaj rek ci doon ñaar ba ñett rek ñu laaj ko mu indi ci ay tontu yoo xam ne ñëpp dinañ ci mën a jëriñu kon xam naa képp koo xam ne am na lu muy laaj rek dañ ko waroon a jiital sax waaye xam naa comme dabee nañu ni te jëriñ soññ nañu ci ñu jël 10 minutes boo xam ne rek dañ koy jëmale ci laaj ak tontu koo xam ne am na lu muy laaj su noppee ñu mën a wéyal jotaay bi bismillah. kon xam naa ñu jox jëwrin Xalil moom am na lu muy laaj. asalaamaaleykum wa rahmatullah Mbàkke ñu ngi lay ziar bu baax di santaat bu baax ci waxtaan wi xam naa sunu laaj day gàtt daa jëm rek ci murit yi dañoo mar sëriñ bi te xamuñu ci yoon wuñ ko mën a jaaree ma bëgg nga baaxee ñu ci lu gàtt rek nan la murit bi di def ba bëgg sëriñ Tuubaa ba bëggam sëriñ Tuubaa di yokk saa su ne ñu ngi jégal bu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ bi ñoo ngi siyaare bu baax te di la jaajëfal ci waxtaan wu am solo wi danoo bëggoon nga dolli nu ci xasida ak Nooru Daarayni loolu la ñuy sàkku.
waaw kon xam naa sëñ bi laaj yi dafa mel ni ñett la ñaar maanaam sëñ Xalil dafa laaj ni murid yi danoo namm sëñ Tuubaa lool bëgg koo liggéeyal waaye lott lool ci xam yoon wi ñu bëggoon ku leen ci dimbali donte lu bari sax sëñ bi wax na ko ci waxtaan wi xam naa nag ni ñuy maree maanaam ba mën a gën a sóobu rek mën a jaaree ko ci yoon wi nga xam ne moom la sëriñ Tuubaa gërëm xam naa mu defe naa laaj bi ci loolu la jëm wala fekkee leewul waaw ci wan yoon lañu mën a jaar ba gën a bëgg sëñ Tuubaa nga xam ne dara yu màgg la ci ab murid bismillah ma am bii mi ngi dox bismillah laaj yi ma am na ñoo xam ne liñ laaj mën nañ ko tontul seen bopp ñoom sëñ Mor sur ak moom bu dee bu njëkk bi mooy nan la ñuy def ba bëgg sëriñ bi wala nan la ñuy def ba bëgg sëñ boobu bëgg sëñ Tuubaa gi maanaam gën a yokk loolu de yàlla na ko yàlla defal yàlla na ko yàlla tawfeexal la ci jiitu mooy di ko ñaan yàlla ak di jéem a gën a xam sëriñ bi sëñ moom loo ko gën a xam gën ko sopp kuñ ne la daa bëggul sëñ bi wala yooyu rek jàppal ne daa xamul kuy sëñ Tuubaa am loo ko gën a xam gën koo sopp xam gi nag am na ñoo xam ne daa ne sëñ bi kenn mënu koo xam waaye wet googu taxul ñuy wax wet ga kenn mënta xam moom loolu taxul ñuy wax waaye am na ci wet goo xam ni moom mën nga cee dolli ko xam-xam ci sëriñ bi mooy loo gën a xam dégg nga meloom yu baax ya yu sell ya ak jaar-jaaram yooyee yu sell yooyee ak siiraam di ko gën a sopp loolu ab bunt la ci ñaareel bi mooy gis naa ne lu mel ne xasidaam yii ñi koy jàng te sellal ko li ci ëpp dañuy bëgg sëñ Tuubaa loolu sell naa ko kon amub dog ci xasida yi itam dana gën a nàmm sa dana gën a suuxat bëgg sëriñ bi ci yow ak wirdam bi wirdam Maxuus it mooy daa gaaw ci lëkkale sa ruux ak ruuxu sëriñ bi sa xol ak xolu sëriñ ba yooyu nag loo ciy def ci moo xam wirdul Maxuus la wala xasida yi masalan njëkk ngay tàmbali wird bi wala xasida gi maanaam teewlu gi ngay teewlu sëriñ bi dañuy wax istixdaaru cheikh loolu lu gaaw ci boole la ak sëriñ Tuubaa mooy doo wax dara da nga koy xalaat ba sa xel daj ko rek nga yéene istimdaad ci moom istimdaad mooy tëbb maanaam sa xel daal def ki nga koy def ci sëriñ bi rek loolu fi ne bokk na ci lii suuxat sa xol ndax sëriñ bi moom ni ma ko waxee léegi saa yu sa xel demee ci moom rek bul sikk ne mi ngi lay teg bët loolu daana wax lu mel noonu sax moom ci woom te loolu mooy li am ndax sëriñ bi moom maanaam ma nga ca dundam gu sell googee fa bar fi ñu maanaam dund gu sell la goo xam ni dara tënk ko fa mu ne fu ne mën na fa dem ku ne mën na laa tëbb ku ne mën naa giseeg yow ndax ay jaam ñi ngi am tawfeex di giseeg moom ba léegi loolu nag yow teewlul jëmmam ji rek ci booy jaam maanaam def zikr tudd yàlla yi lu mel ne tey wirdul Maxuus waaye loolu njëlbeen gi nag ndax fuqahaa yi loolu am nañ ci wax mooy njëlbeen gi rek boo ko defee dana doy njëkk ngay tàmbali waaye daal yooyu ba loolu ba tey bunt la ci mooy jël wirdam bi ak di jàng amub dog ci xasidaam yi loolu ba tey ab bunt la ci la ci des nag mooy nga bañ a sori murid yi ndax murid yi lu ne ngi ci ku ne ngi ci itam am na ñoo xam ni am nañ tawfeex yi am lu dox seen digg ak sëriñ ba ñooñu nag boo leen jegee ñu wàll la tuuti maanaam ñu ndax jikko day wàlle leeru xolit day noonu lay wàllee am na ñoo xam ne boo leen jegee rek ñu mas la courant moo tax di jege murid yi ak ànd ak ñoom ñi nga xam ne rawatina ñoo gën a sell nag gën a jëm ci ak sellal gën a jëm ci seeni jëf ñu di ko wéral ñoo ñi jege leen loolu ba tey abunt la ci ak itam nag bañ ko génne sa xel rek Sëñ Tuubaa moom dangay fexe bu mu génn sa xel rek lépp lu ko nar a xajamal rek yow sori loolee lu la nar a dox sa digg ak moom it sori loolee rek lépp loo xam nag day nàmm ci yow gën koo bëgg
nga gën a jege loole ndax bëgg moom xam nga fi ne wax fi ne sëñ bi xam naa sëñ bi koy laaj moom moo ma ci gën a maanaam bëgg moom du lu ñuy du ay wax ab jëflante xol la yëg-yëg la boo xam ni buy juddu mën nga koo bañ a yëg waaye bis bu juddoo sa xol moom jéena maanaam dalay xañ jàmm xañ la dégg nga maanaam ka nga bëgg ki bëgg dëgg-dëgg kam bëgg lu mu ne rek loolee da koy neex kum àndal kookee da koy neex kum léppi kookee da koy neex xam nga daa am lu mat a bàyyi xel mooy ñu bari fi ne sama classe gi mën ngaa bëgg sëñ bi fekk yow sa bopp nga bëgg ci biir sëñ bi ndax sëñ Tuubaa moom noonu sëriñ na waay jigal noonu ñi nga xam ne suñu maam nit ñi nga xam ne tey maanaam dañ leen jàppee ñu xaw a bokk sëñ bi ci askan wala yooyu xam nga yow noonu suñu lépp daa aju ci sëñ bi nga xam ne yow sa teraanga jëpp ci sëñ Tuubaa daa aju sëñ Tuubaa mooy sa lépp xam nga kooku sëñ bi maanaam mën nga koo bëgg fekk sa bopp nga bëgg ci biir ci bopp fekk nag bëgg nag dëgg-dëgg maanaam doo bëgg ngir sa bopp maanaam doo bëgg sa bopp kat sëñ ba ngay bëgg xam nga li ma wax leer na am déet loolu mooy dëgg-dëgg bëgg moom la si mu laa tuddee xubbu daat fi ne nit ki dana bëgg waajuram fi ne waajuram fekk waajur bi daf ko amal njariñ xam nga nit ki dana bëgg keneen it fekk dafa am lu mu bëgg ca kookee rek bis bu ko ca noppee am du maanaam dellu ginnaaw léegi nga gis ko ne la kii dafa bëgg jëmm waaye diir bu néew la ñuy toog ñu ne la maanaam ñoom ñaar da nga xuloo nañ xam nga loolu bu ànd ak bëgg xam nga bëgg nag loolu lépp du mën ko xajal moo tax dëgg bëgg lu jafe-jafe la waaye nag lu ñuy taataan la lu ñuy dox jëm ca la ba keroog muy wér ci sa xol bis boo dëkkee sa xol nag dana la xañ jàmm te itam lu dul li nga bëgg ak ki nga bëgg rek dootu la saf dootu la ñor kuy wax it bu waxut ci sëriñ bi sax ba moom ay waxam du la saf dëgg-dëgg maanaam du am ci yow kii loolu bëgg daal moo tax neexut ak yàlla defal tawfeex daal nu àgg ci dëgg bëgg sëriñ bi bëgg koo xam ne day wér te dara du ko sabab te dara du ko xajamal dara jee Sëriñ Tuubaa alhamdulilah xam naa yàlla na sunu borom defal ni ko sëñ bi ñaanee bëgg Sëñ Tuubaa bu baax a baax mu fees samay xol ba dara bañ cee xaj leneen li ci topp daa mel ni xasida yi la te sëñ bi daa mel ni wax na ci lu bari bokk na ci yoon ñuy jaaree ngir gën a bëgg borom Tuubaa waaye am na mbokk taalibe mu laaj moo xam ni dafa wax ni ci xasida Nuuru Daarayni lu mu ñu ci mën a dimbalee ngir moom itam xam naa ci waruwaay yi la bokk. waaw Nuuru Daarayni moom xasida gu am solo la goo xam ne moom xasida cofeel la xasida bëgg la itam loolu laa ci xaw a seetlu moom xasida salaatu an nabi la niñ koy waxee nii ak niñ ko xamee ndax lu xaw a jege juróom benn téeméeri salaatu lu ko ëpp sax mi ngi ci salaatu yu diis te am doole te foor ndax dafa bokk ci xasida yu mujj boole ci sëñ bi daa mel ne njëreem la ko defee fi ne at mi bi mu tëkk taalifi sax mag ñi daal wax ne at moom mépp dafa neex at ma maanaam xéewali kese la at ma jafe-jafe amu ci daanaka ca at moomee ndax man dinaay wax ne dafa maanaam dunduk Sëñ Tuubaa maanaam xam nga sëñ bi def bu ma saa wax sama téere ba wax ne nuuru lañ koy dem damay wax ne kon dunduk sëñ bi moom la ci tënkaat maanaam ba mu jógee ba jamono jooja la fi jaar lépp boo gisee xaw na ko junjaat na ko ci biir nuuru maanaam nuuru xasida ak cofeel la loolu laa ci dégg ndax day wax xéewal yi ko suñu borom defal di ko wax defal nga ma nangam defal nga ma nangam defal nga ma nangam jox nga ma nangam yaa ma tee def nangam yaa dox sama digganteeg nangam moo tax lamtan sani rabbi wala ansaaka maanaam xasida gépp ci biir woowu lay wër mooy lamtan sani rabbi wala ansaaka ma mosoo ma fàtte moo tax du ma la fàtte mukk yaa man lahu taqdimu kat tamliiki asamtani min dararil muluki yaa dox sama digganteeg buur yi ba mënuñu ma lor yaa man lahul xalqu kama lahul umur kafaytani fadlan ada kulli amir yaa naafian bi kulla man yazuru xamaytani ma darrani wasiru yaa man lahu kun fa yakunu yaa malik xamayta kulli an mashaqaati suluk alimat al aadaau anni indaka laa indahum busharatan li jundika sabartani an ilxaraami qablu wa fitnatu nnaasi maxat wal kablu
sabartani an kulli makruhin lada kawni gariban wa atabta alxalada sabartani an kulli ma la yanfacu min almubaxaati wa kuntu adfacu sabartani ala imtithali amrika suqta li gayri alcida bi qahrika qaharta li nafsi qaharta li hawaay wa suua wal idlaala suqta li siwaay safayta qalbi muslixan musaddida bika lisaani li yaqutta madada qutta jawaarixiya ila al acmaali alsaalixaati mukmilan amaali qalbiya yanwi alxayra wallisaanu tanxu lahu al adkaaru walxisaanu yaa man fuaadi wa yadi qad jacala darfay kitaabika bihi fan jacala yaa xayra man lahu tawajjaha alfaqir wa xayra man bihi ta'annas addiyu nuur daarayni déet sëñ bi déet maanaam maa ngi jàngi wéy rek léegi loolu laaj seetlu sëñ Mor bu mën na cee indi yeneen mooy xasida ak cofeel la nga xam ne sëñ bi waxin wi wax dëgg yàlla waxinu tawféex la tey lim xéewali ko suñu borom defal lu ne mu ne yaa ma ko defal moo tax nag lam tansani rabbi wala ansaaka walam tuwajjih lilladi yansaaka ba ku lay fàtte sax doo ma booleeg moom yàlla moo tax xasida ko am solo la baax na sëñ jërëjëf alhamdulilah waaw bu ci toppoon ci kii bi waaw ndi kenn bëggul woon nga noppi de Mbàkke waaw den koy jàng nag maanaam kenn ku ne da ci barkelu loolu la moom boo koy jàng boo xamul li muy waxit sa ruux moom yëg na xam na dégg nga maanaam mi ngi jëflanteeg ruux leeru xasida gi xasida yëpp nag sax daanaka bismillah jërëjëf xam naa ñaari si des de ñaar ñu nekk di liggéey ci bërëb yu fasandikoo la kenn ki militaire la kenn ki tam day liggéey ci wàllum nekk liggéey ci audiovisuel mooy di tasaare xabaar ñoom ñaar nag ku ci ne day laaj liggéey ba mu nekk ki nga xam ne militaire la te nekk ci kilifteef nekk ci armée di laaj nan la mën a def ba mën a sàmm ak taalibeem keneen ki tam di laaj liggéey bi nga xam ne daf ci nekk di tasaare xabaar itam nan la mën a def ba mën a sàmm ak taalibeem xanaa ñaar yooyu rek ñoo ci des. ak taalibe nag sëñ bi moo jiitu lépp ndax taalibe ci la sa muccug tey nekk ak muccug àllaaxira ba tax na lépp looy dugg da nga ciy duggaale taalibe gi duggaale ci itam melaw murit woow yi ñu xam la ko xamaaleeg moom nga bañ koo nëbbu bañ cee am da nga waxaale mbaa négocier loolu gis naa moom moo ci baax maanaam murit moom sëñ Abdoulaye daana wax ne fu mu ne di fa kenn ak di fa mbooloo moo war a yem ci moom murit lay doon fu mu mën a nekk ak lu mu mën a nekk rek mën ngaa nekk nag ci liggéey bu ne mën nga caa tàbbi liggéey bu ne mën nga caa tàbbi waaye nag looy tàbbi maanaam ab murit moo cee tàbbi murit nag am nay melo ami jikko amu doxin ba am yoo xam ne du ci waxaale waaw lu mel ne jëmmi Sëñ Tuubaa ji ak ànd gi nga ànd ak moom loolu murit du ci négocier moom lépp lu ko nar a xajamal daa jar sax nga bàyyi maanaam xeet loolu lépp ngir mën a des ak sa murit ak sa pas-pas waxoon naa léegi ne murit capitalam bi gën a rëy mooy xolam waaw xolam boobee lu ko nar a xajamal rek daa jar mu moytu loolu léegi nag liggéey yi nag lépp loo mën a liggéey rek mën nga moom bu juyowut ak bu ko lislaam bañut rek sharia bañu ko rek mën nga caa liggéey la liggéey ba laajit nga jox ko nag ndax Sëñ Tuubaa dara wax ne sa bërëbu liggéeykaay bu mu xam sa tayal bu mu xam sa tayal liggéey bi itam boo xasee séq ak ñoom nga xam dafa am lu jënd ci yow mooy ci ay waxtu la jënd ci yow ci misaal jënd nañ ci yow juróom-ñetti waxtu ci bis bi juróom-ñetti waxtu yooyu fi ne moomatoo ko lépp da nga leen koy jox lépp da nga leen koy jox waaye fexeel ba bu julli jotee nga julli bu woor jotee nga woor bu màggal Tuubaa jotee nga dem nga màggali Tuubaa jërëjëf Mbàkke xam naa leer na lool mbokk taalibe yëpp ñu ngi taataan xam naa moom kenn bëggul rek nga kàddu yi wàcc am na moom mbokk taalibe bu laajaat benn laaj moom dafa wax ni ci sa biir waxtaan da nga leeral ni Sëriñ Tuubaa mboolem li gaa yu baax suñu borom yónni woon mu yonent yeeg gaa yu baax yi li ñëw di leeral yëpp mbiru Sëriñ Tuubaa nag dafa ñëw gën a leeral lépp te gën a leer nee na nag leer googu nag dafa ñëw maanaam tënk li nga xam ne lépp ñëwoon na ci lu baax ni nga waxee ni mbiru Sëriñ Tuubaa dafa gën a leer lépp gën a jàppandi ci li nga xam ne moom mooy jàngale bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak ni ñu ko sëñ bi indalee nga xam ne lu leer nanj la ni ñu ko sëñ bi tënkalee nga xam ne njariñ képp la
moom nag xam naa loolee la bëggoon maanaam nga xuus ci tuuti rek ndax mu gën cee gindi. mu gën a leer waaw loolu de moom daa tënk waaye li ma jublu dëgg nag mooy lislaam xam nga daa bari ay déggin lislaam daa bari déggin bari kuréel bari gis-gis léegi nag la ci gën a wér gën caa dëppoog la maanaam cosaan la mooy la yonente bu doon woote mooy murit gi nu nekk loolu moom du waxee ab murit wala kuy daanu wala ku nekk loolu mu xam-xam moo ko firndeel lu ñu mën a firndeel ci xam-xam la itam sëriñ bi dafay yeesalaat diine ndax diine xam ngeen ne moom yu bari da ci juddu ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ka ko njëkk a wutu mooy Seydina Abu Bakar Siddiq xam ngeen ne ñaari at la def ci xilaafa gi am ñu wax ne maanaam dañ ko posone am ñu ne maanaam loolu wérut bu loolu wérutu fi ne tey ka ca toppaat muy Seydina Omar moom xam nga ci jàkk ji lañ ko jame paaka moom wala jës yi Seydina Ousmane ma ca toppaat këram dañ ko fekk gaw ko juróom-ñetti fan ba fekk ko fa mu toog caw ko juróom-ñeenti jës yi Seydina Aliyu ma ca topp moom ci jàkk ji lañ ko jame jës yi xam nga moo la xam ne jaxasoo am na bu rëy rëy ginnaaw bi ay kuréel juddu am ñu ànd Seydina Aliyu am ñu bañ Seydina Aliyu ak njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu leen tudd ay nawaasib ak chiites yi xawaari ji juddu xawaari ji mooy ñi gën a doy waar moom nga xam ne moom ku dul ñoom yéefar nga kenn ci ñoom daa dajeek yaakaar naa xubay bu wala astaghfirullah xabaatu arab moom ko te xam soxnaam la day ne ko yow loo wax ci xalifa bu njëkk bi mu ne ko kay moom xam naa ne moom ab xalifa la boo xam ne moo fi nekkul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaareel bi ñetteel bi ba ak Seydina Aliyu loo ci wax mu ne kooku moom it moo wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ginnaaw ñooñee nee na mu ne ko yow yéefar nga daa dagg bopp ba dagg bopp ba soxnaam si mu ànd loolu mu ne ko yow fekk mi ngi toll diggante de ñu ne ko yow it foo loo wax ci kii mu ne leen li sama borom kër bi rek laa wax mooy Seydina Aliyu mooy ki wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw Seydina Ousmane ak Seydina kii moom it nee na ñu daal di koy rey reen wu ñaaw nga xam ne yow butti biir bi foofee nag la yooyu nag ay kuréel ay murjiya qadariya ak mu'tazila yi ma ay kuréel a juddu ci pas-pas ak ci fiq ak ci lépp léegi nag moo tax suñu borom waxtu ne téeméeri at yu ne nee na day waajal jëmm joo xam ne moo ñëw yeesalaat diine ji delloo ko fokk yonent bi bàyyi woon kooku nag ki ci mujj ñu mujj koo xam mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nga xam ne moom moo ñëw yeesalaat ko leeralaat diine ji delloo ko fa ko yonent bi bàyyi woon la gaa yi génne woon te mbokkoon ci mu dugalaat ko am na yu bari yu ñu génnoon ay tasawuf ak gis nga day am ñoo xam ne bokkul ci diine ji fekk tasawuf ci la bokk ihsaan la ko yonent bi tudde tazkiya moom la ko alxuraan tudde ak rabbaniya ak taqwa am na yoo xam ne dañ ko dugaloon te bokkul sëñ bi génne ko loolu la jublu ci ne moo gën a leer mooy da ko delloowaat fokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon muy diine ju leer naññi ju wér te ami càlla la nag ba àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñuy def lépp lu ci ne mën nga ne diw moo jële ci diw ba ci xam-xam bi ñu daa jàng mag ñi dañ daa jële ci diw mu jële ci diw mu jële ci diw ba ci sëriñ ba bu dee wird yi ñuy def ak lépp yoon wi daal ay càlla la moo ko téye ba mu àgg ci yonent ba sallallahu alayhi wa sallam loolu laa jublu ci ne maanaam dara gënu koo leer waxuma nag ne ñi ci des nekkuñ ci dara yàlla na yàlla defal tawfeex ñoom ñëpp waaye nun li ne moom xam naa lu wér-wér la loo xam ne xawma lu ko gën a leer moom mi ngoog jërëjëf Mbacke sant nañ bu baax a baax a baax si waxtaan wi defe naa laaj boobu am na solo lool te leer na bu baax a baax kon xam naa dañuy maanaam woyofal sëñ bi rek xanaa mbokk taalibe bi yëpp di sant ci turu jëwriñ ci sëñ bi teewaay bi mu fi teew ànd ak njabootu Serigne Touba gi. waaw soxna si moom jàmbar la nee na maanaam ñaan gi nga xam ne sëñ bi moo wax ne ku ko bëgg a ñaanal maanaam ngay wax lii xam nga sëñ bi dañ ko laaj ku la bëgg a ñaanal lu muy wax fekk sëñ bi ne am na ñoo xam ne dañ may bëgg a ñaanal fekk dañ may ñaan yàlla daa ca la waxee nag ne ku ma bëgg a ñaanal day wax li allahuma bi xaqi wajhi llahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbi واغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وهب لعبدك وخليلك وحبيبك وخديم رسولك صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم وبارك وخليله وحبيبه عليه الصلاة والسلام بآله وصحبه ما أحببته واخترته ورضيته له في الحال والمآل بلا آفة ولا كدر قبل الهبة وعند حصولها وبعد حصولها أبدا آمين يا رب العالمين
subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin loolu kon mooy doon ñaan gi kon. xanaa dañoo bëgg ñaan waaye mbokk taale bi daa mel ne dañoo doyalul rek am na jëriñ moo ma jox laaj bi dafa wax ni loo mën a dolli suñu mbokk soxna yi ci ñu gën a ci seen wàllum diine ba ñu gën a mën a sàmm li ñu bëgg ci sëriñ bi tam ñu mën koo am. waaw soxna yi de moom ñoom am nañ taxawaay bu rëy ci yoon wi ak ci société bi ak ci dundu nit ñi. ñoom buñ jugee ci defar lu bari mën naa defaru waaye buñ jugee ci yàqit lu bari mën naa xajam moom ba tax na ñoom foofu nga xamee seen maanaam seen taxawaay ñoom nag la ci jiitu mooy ñu dëppale seen bopp ak li lislaam digle ci ñoom rawatina col yi nga xam ne moom la lislaam digle ak melo bi nga xam ne moom la jigéen war a melowoo Sëriñ Tuubaa dara wax ne walan tanaali diina xatta tasturi jismaki yaa zeynabu bi taxamuri maanaam jigéen moom da wax ne yow mënoo am diine li feeg maanaam suturaaloo sa jëmm waaw jigéen dafa am col gu mu war a sol wax ne gis nga suñ magi murid yi fi ne soxna yu baax yooyee soxna may ñii fi mujj sax ñoom gis ngeen sëri rabal lañ daa muuroo sëri rabal lañ daa muuroo ak fële bërëb ba la muy tàng teewul col googu moom gis nga niñ ci daa sol ba léegi boo xoolee seen photo yi da nga koy gis loolu nag moo jiitu ci soxna yi seenu melo mooy dëppale seen bopp ak seenu col ak seenu melo ñu dëppale koog sharia ak li lislaam digle ñaareel bi itam ñu xam ne jigéen ak góor ci wàllu dox ci jëm ci yàlla benn lañ yàlla teqalewu leen man amila saalihan minkum min dakarin aw unsa góor ni muy doxe wuti yàlla noonu la jigéen di dox wuti yàlla lu góor mën a amit ci yàlla jigéen mën na ko am suñu borom bi wax maqaamaat yi ci alquran fu mu tudde góor lay tudde jigéen innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati was saadiqina was saadiqaati was saabirina was saabiraati wal xaashiina wal xaashiaati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaati was saaimina was saaimaati wal xaafidina furujahum wal xaafidaati ñu xam ne si soxna Mariama mu baax ma gis nga àgg na ci daraja siddiqiya wa ummuhu siddiqatun te siddiqiya moo topp ci nubuwa ulaayika alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalihina doog ñëw kon jigéen maanaam ak góor ñoo bokk leen yàlla sant yoon wi itam ñoo ci bokkub taxawaay gis nga soxna maam jaara buso mu baax ma mooy roy waayu mboolem jigéen ñi sëñ Mbay Jaxate mu baax ma daana wax ne moo jiitu soxna yi doomam jiitu kuy tubayu kooku xam nga boo ko jëlee teg fi sa kanam rek di nga am roy waay bu ma sëkk maanaam amul lu ñuy jëggaani moom ci wet gu ne maanaam murit loolu mu wax ci leeru yoon wi nu sëñ bi tëralal ak wi mu teg mooy daa amul lu ñuy jëggaani feneen lépp dañ ko am ci biir ci wet yëpp nag bu dee soxna yi kon ñoom soxna maam jaara ñoom ak am na kenn ci wàkk sëñ bu mag bi dinaa koy nettali jërumay tur bi yaakaar na soxna ñu bari xam nañ ko bi mu wéradee ba ñu war koo indi fii ngir faj ko booba daal laaj maanaam paj mi opération bi kan moo koy def ñu ne ko góor a koy def mu ne loolu mu adduna jëraluma ko adduna jëraluma góor goo xam ne du sama borom kër maanaam mu di ma tiim di ma faj nga xam ne loolu moo ko yóbbu wéradi googee maanaam googu ragal yàlla ci loolu lañ nekkoon gis nañ soxna moomu mag ma xam nga am na ab dëkk boo xam ne moo ko sanc soxna moom yi am dëkk boo xam ne moo ko sancal boobu gis nañ soxna yaakaar naa soxna moom la koo xam ni daa dem Kaolack ñu bëgg koo photo mu ne leen photo yi kat bala ma photo faaw mu yónnee ca soxna Fët Ja ngir laaj ko ci ndigal nga xam ne daa yónnee ci soxna Fët Ja ba mu ne ko mën ngaa photo mu doog a photo ko nga xam ne maanaam fañ nekkoon sëñ bi ci boobu xam nga ni mu daa am góor ñu daa tërbiyewu ci këram fi ne noonu la amoon jigéen ñoo xam ne daa tërbiyewu ci këram fi ne soxna Awa Sarr mu baax moomee nga xam ne moo doon jëwriñ soxna yi doxoon seen digg ak sëriñ bi fa kër ga moo tax jigéen moom ak góor ñoo bokk luñ ci léegi rek jigéen ñi moom ñoo mën a ñooy yar itam ñooy école bi jëkk itam ndax gone ak njaboot gi ñoo leen di yar
moo tax ñoom ñoo ëpp aw sas xam nga fi ne moo tax ñoo gën a gaawu yoon itam ku ci góorgóorlu dara rek fi ne mën nga am lu bari niñ mën a maanaam jigéen moom bu bëggee yàq na mel jigal mën nañu yàq lu bari te lu bari itam na mel jigal ci adduna bi li ko yàq ay soxna la na mel jigal maa ngi jégalu ci loolu waaye noonu lañ mën a defaree itam noonu la seenu dox gën a gaawe noonu la kii ndax li nga xam ne moom la leen suñu borom dénk ci biir nit ñi moo tax ak dox bi ak njaboot gi bismillah. jërëjëf Mbacke sant nañ bu baax a baax ci waxtaan wi ak tawféex gi ñu defal ba teew ci jotaay bi def naa waxtaan wi neex na waaye laaj itam gën na koo neexal gën nañoo dolli na ñu ñëpp jàngee nañ ci ñu ngi lay ñaanal suñu borom sàmm la defal la ngërëmal Sëñ Tuubaa gi ngay sàkku ci liggéey bi te yàggal la fi defal la wér xam ne murid yëpp ñu ngi lay safoo murid yëpp itam ñu ngi jëriñu ci sa njàngale ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool. xanaa am na mbokk taalibe yoo xam ne dañoo amoon yéene ñii yeesal wér du maaxuus ñii itam jël ko xam naa sëñ bi suñ ko dalalee fii rek maanaam ñi nga xam ni maanaam loolu doon na seen yitte dañuy jaar ci jëwriñ Saar rek. déet sëñ bi déet wér du maaxuus kay moom da ngay dem ci sëriñ sa ñu jox la ko dégg nga da ngay dem ci sëriñ sa koy joxee ñu jox la ko. Mbacke nag daa mel ni gars yi am nañu yaakaar si maanaam am nañu ko ñu bari daa mel ni loolu moo leen fi indi sax waaw am naa de moom kon léegi nan ko man nag sëñ bi xanaa ñu collectif ko rek waaw bismillah waaw léegi kenn ku ne koo xam ne mosoo jël wérdul maxuus la jiitu mooy nga wuti maanaam nusxa bi jëmmi wérdu bi loolu nag boo ñëwee kon ci sëñ yamal ñoom ñi dañ la ko jox wërdu wi itam bu la ci neex mën ngaa jël xaatim wala xafiif wala kaamil xaatim nag sëñ mat leen Jóob da nga dafa wax ne ab tàmbali rekk la xataa yaqwa wa yataraqa boo ci doxee ab diir dem ci xafiif mbaa kaamil xafiif ak kaamil it boo ci yoree bu la neexee nga boole ko xaatim boo xaatim ginnaaw tisbaar nga koy def ak ginnaaw timis ak ginnaaw gee di ko booleeg xafiif bi mbaa kaamil bi xafiif it Cheikh Ahmadul Hasan dafa wax ne maanaam ab jaaruwaay la ngir dem ci kaamil ba abrazahu ama shahidna karaman xaamisa shawaalin xafifan sullaman lil kaamilil muxraji ama baksasin waaye ñett yëpp maaxuus lañ boo ci jël rek jël nga wutul maaxuus kon koo xam ni bëgg na ko jël la bi kon bu noppee na jël na seet ñett yooyu bu ko ci neex rek mu jël ko ñaareel bi itam am nay charte ami teggin charte yi bëriwut ñaar moo ci mënta ñàkk nga xam ne moom mun ci ñàkk moom mooy am ci ndigal ak di ko def ci waxtoom ndigal li ki la koy jox daa war a am ndigalul jëfe ak joxe jële woon ko ci ko amoon ndigalul jëfe ak joxe ba càll la kooku dem ci sëñ mag bi bu dee waxtu itam suba la ak ngoon boo jëlee suba boo jëlee takkusaan kaamil bi ci gën a rëy 40 minutes mën nga ko ci def moom bëriwut wax dëgg yàlla léegi nag nga fexe ba di ko def yi ci des nag surutu kamal la mooy da koy mottali loo ci gën a góorgóorlu mu gën a mat waaye loo ci bàyyi du ko yàq loo ci mënutit nga yéene ko loolu nag moom la ci Ahmadul Hasan wax man sama sëriñ ba ma ko joxoon ba ma ko njëkk a jox loolu la ma ci waxoon am na ñeneen ñu ci wax leneen nag ne moom sarti yëpp ñoo ci tolloo nga xam ne benn mën ci ñàkk am na ñu wax leneen loolu borom Nafaxaatul Miskiya Abdullah Adawi loolu la ci xaw a wax waaye Cheikh Ahmadul Hasan ma ko sëñ bi njëkk a jox def na ci téere dalilu man raama dalil lii la ci wax mooy yi suruti kamal la mooy da koy mottali loo ci mënuti da nga koy yéene rek bu yàggee lépp dana ñëw yooyu mooy bi seet loo mën ci alxuraan nga jàng ko alxuraan ji amutub lim nu mu toll rek baax na ak fonk julli mbooloo jàkk da càggan waaye boo àndee kenn julli rek def nga ndigal li ak dégg nga ni ñuy defe ci koor gi xiyaamu leeli bi taraawix yi fukki rakka yi da nga koy continuer bis bu set da nga koy def koor ak lu dul koor loolu it loo ci tari baax na bu neex nga tari ci Faatiha ak suuratul Ixlaas ñett yoon ci rakka bu ne boo amee fukki rakka nga def safa gu tar muy fukk ak ñett ak itam weer wu ne boo ko mënee nga war ci ñetti fan ak maanaam bàyyi kabaayir yi muy bakkaar yu magee mag ak fonk tuub mooy fooy gën a rëcc rek gaaw tuub dellu suñu borom ak di xam lu say farata mooy farata yi ay julleegu woro yooyu loolu ci war nga feex ba xam nañ koy defee loo ci xamul nga laaj ko ak ñi ngay def xarit dëgg-dëgg bu ñu nekk ñuy mooy yàlla mooy gu fes ñu nekk ñuy góorgóorlu ci lu baax loolu mooy suróot yi tegg ni ñeent la mooy bala nga tàmbali wërdu wi da ngay teewlu sëñ mag ci sa xel da nga koy xalaat doo wax doo def dara da nga koy xalaat rek ba sa xel daj ko nga yéene istimdaat ci moom
mooy tëbb ci moom ak jaare ci moom def wird wi doo ko tàmbali jàng ñaan gi koy tàmbali am na ñaan gi koy tàmbali allahumma bi haqqi wajhillahi ta'ala al-karim habli kulli man amila bi hadha al-wirdi ñi leen koy jox xëy na ñaan gi dana ci ne doo ko def wird wi jàng ñaan gi koy tëj bokk na ci teggin itam mooy def ko ci laab boo waree jàpp-jàpp boo waree sangu-sangu bokk na ci teggin itam boo koy def nga toog benn bërëb jublu penku loolu moo ci gën donte li ci des lépp nag du ko yàq dugg ci oto wax nag moom gënu ci maanaam bokk loolu mooy ñeenteelu teggin yi mooy bañ koo dog bi nga tàmbalee ba ni nga jeexale nga bañ koo dog di wax ak kenn loolu ci teggin yi la bokk ñeent teggin yooyu loolu la kon mooy teggin léegi kon nag mboolem ñi ko bëgg a jël ci jotaay bi ñëpp kon maa ngi leen koy jox ci càllale ma ci am yëpp di ñaan yàlla defal leen ci barke defal leen ci nangu ngeen day jeeg anwaar ak asraar yi ci ne yëpp daraja Sëñ Tuubaa ñi ko jëloon te ko yeesale te noo ngi leen ko yeesalal kon ci càllale yooyu te jéggulu itam ci joxe kii wax dëgg yàlla Un ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.